محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. أواه ثم أداه فاهتدى نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. الله طاره والله أرسله للخلق طرا فما في رسل سرواه. مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. قد استوى المصطفى من مصطفى واستوى ذا المصطفى واستوى من أجل قرباه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. قد استوى المصطفى من مصطفى واستوى ذا المصطفى واستوى من أجل قرباه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. والله أكرمه في يوم مولده ووقت نسأته وليل مسراه. المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. لا إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله. ñu ngi jógee nag Mbour ñëw ziar si la ànd ak di la ñaan yàlla. ñu ngi ànd ak président bi Cheikh Abdourahmane Tine moo nekk nii sama ndeyjoor ak naayibam Cheikh Babacar Diouf ak Seyda Jama kii moo nekk porte parole bi mën naa tax suñu mouvement bi ñi ñëpp ñooy aada yi nga ñoo nekk ci bureau bi. trésorier bi mooy Seyda Ndeye Faye mu nga ne toog ñu ñëwoon ziyaara si la man nag ba ma yàlla defee ñu affecté moom wurut ba ma demee dama leen fekk ñu nekk si liggéey bi man tam ànd ak ñoom ci liggéey bi fu ma dem rek noonu laay def lu waa kër baa ngi nekk rek maa nga ci waaye nag ma gis su ñoom jikko yoo xam ne li nga bëgg rek moo nekk si ñoom xam-xam ak njub fi sa vision bi nekk ci développement pays bi ñoom fa lañ teg seen bët nekkuñ ci comme xile ya xaale yi am ci waaye ñu ngi bëgg chaque jour rek pays bi développé idée yooyu noonu moo nekk seen fikra tout le temps ñu ngi koy waxtaanee ñu ne ñu ziyaara si la nga ñaanal ñu yàlla mouvement bi dem ba génn Mbour génn Sénégal dem ba àdduna yëpp daj li nga bëgg stali Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla defal la ko te yàlla na ko defalee nag sa ànd dund ak fekk ak tal ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiix gu sax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo taxoon ñu ñëw ne alhamdulilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara man sànq ba léegi sax day am ay baat yu jaxasoo sama xel ma ne ban tur laa la war a wooyee bu gën a màgg ndax su ma nee sëriñ bi xeeb nañ ko waaye bi nga xam ne ñun taalib Baay moom la ñuy tànn dañuy ne Baay ndax dëgg-dëgg yow yaa fi toogal Baay waaye dëgg-dëgg bët boobu lañ lay xoole yow yaay Baay si ñun Baay ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara
ñi ngi lay ndokkeel ci taxawaay bi ak yëngu-yëngu bi yëngu-yëngu yi nga xam ne yaa ngi koy amal si àdduna bi ba nga xam ne saa bu ñu génnee sa photo fuñ ko te keneen ku dul taalibe gis ko sax di am mbégte ñun mbégte boobu mbégte bu ko raw la ñuy am jamono dafa am association bu fi mës a ñëw di la seet si nekkoon benn mouvement nga leen di ndokkeel di leen dalal ne man lii laa bëgg si jeunes yi sama rêve mi ngi réalisé wu na mouvement yi bari ñun loolu dafa toqal dara si suñu xol yi ba mu nekk benn kuréel ñun ñi toogoon ndax gis ay jafe-jafe yu ñenn si taalibe yi di jànkonteel ñaari am taalibe baay bu nekk si xat-xat ba am ñuy wër di ko ketal te fu mu nekk ni amul kenn ku ñu ëpp mbooloo looloo tax ñun si suñu biir ñu toog ba yàgg ñu ne pourquoi pas ñu taxaw tëralal association boo xam ne dañ koy tuddee mouvement Baye social mu nekk solidarité dimbalante suñu biir dimbalante boobu nag dafa yaatu nit feebar ku amee ordonnance su xalaatee mouvement bi indil ñu ko ñun ñu góorgóorlu ba jëndal la ko bu fekkee sa loxo jotu sa ginnaaw ay nit ñi ngi war a hospitaliser am jafe-jafe suñ leen mën a fayal hospitalisation dañ ko def wala ñu jaar si côté social bi ba fexe ba ñooñu am jot seen afiya si côté justice tamit wax dëgg yàlla bàyyi mi ngi siy def loxoom ñu ngi koy yëg mu ngi si am barke ba bëri na ñoo xam ne ñaari dañuy am jafe-jafe si wàllu justice ñu def si ay intervention mbiru mbuur procureur yi ñoom ñëpp fexe nañ ba dugalanteeg ñoom loolu moom mooy jubluwaayu mouvement Baye social dimbalante suñu biir ndax ñu jël slogan devise bii nga xam ne ayo alxuraan wa taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wal udwan si loolu lañ nekk moom moo waral tànk tey ñu def mbooloo bi ñëw pour ziyaara si la ñëw pour tàllal loolu loxo nga ñaanuñu yàlla def si barke ndax amul sikk ne sax soo ko déggoon rek yëngatu yi rek di nga si ñaan ndax di nga si am mbégte waaye ñun ñu jag seqi jéego ñëw ba fii gisante ki yow tàllal loolu loxo yi wan la ñun suñu réalisation la nax lan la fu mercredi bii di ñëw gannaaw suba ñi nga war a dem pouponnière bu nekk Mbuur naa la ay xale ñoo xam ne ñaare dañ leen fay joxe ñu seen waajur yi gaañu wala ñoo xam ne seen wér yi amuñu moyen dénkaane leen foofu dañuy soxla ay meew dañuy soxla ay couche ñun nag ñi ngi fa war a dem mercredi bii di ñëw ngir joxe foofu couche tabaski bi passé tamit joxe woon nañ lu bëri si ay pomme de terre ay soble ay ndugg yoo xam ne pour famille yi nga xamante ne nii amuñu moyen loolu nag lan naka lañ koy réaliser ñun si suñu biir dañuy am cotisation ñuy def weer bu nekk 1000 francs am na ñoo xam ne dañu ne ñun duñu cotiser 1000 francs dañ joxe 10 000 ñu ko seen ak engagement bi nga xam ne kéem yow sa moyen fu mu toll ñun noonu lañ koy doxalee waaye am na ñeneen ñu ne suñu ginnaaw doon ay taalibe Baay nekk ay personnes ressources bugg ñoo feeñ ay docteurs yu placé ñi ay professeurs lañ am si ñoo xamante ne ñu ngi si ay ONG waaye am ay moyens tamit ñaari suñu waree def ay dons ñoom ñoo ñuy jàppale loolu daal moom mooy yëngu-yëngu mouvement bi ñi ngi ci daanaka mi ngi tasaaroo léegi Thiès am na ñu fa teew Dakar am nañ fa section biir Gambie am nañ fa ko ñu fa teewal ba Mauritanie am na fu ma xanam Baye boo xam ne ba mu ko gisee ñëw jóge Medina Baye gis ñu yëngatu yi mu ne moom su demee dina ko fa samp ba moom it samp na ko fa loolu daal moom mooy yëngatu yi moom moo tax ñu ñëw ziyaare si la ñëw tàllal la loxo xam nañ sa toll waaye si jeunesse bu mu toll ñun ay étudiants lañu woon fii moo nekkoon suñu dal waaye ba ñuy nekk daayira des étudiants am ay wax yu bëri saa ñu fi daan ñëw gàmm wala ziyaara li nga xam ne discours bi nga daan amal ba léegi moom ngay continuer di ko amal si jeunesse ndaw fan la war a teg bëtam ndaw citoyen nan la war a mel loolu moom moo ñu forger waaye sa ñaan yooyu moo def barke si daayira des étudiants xam naa ne étudiants yi dinañ ko faral di la ko wax yëpp ku fa jaar ñi ñëpp yàlla def na tey ñi ngi si ay place yoo xam ne macha allah ñi ngi sant yàlla bu baax loolu nag sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gën a wéral la fi nga xam ne bëgg nga fa yóbbu faydu bi yéggal fa liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla na si yàlla may ndam si barke yoon salaahu salaam. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di ndokkeel suñu bopp ci weeru barke wi waaw weeru nga xam ne li ci yàlla digle ci yiw yëpp ñu ngi ñaan yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla may yàlla na yàlla yokk seen taxawaay yàlla na yàlla yokk seen mën-mën ak seen kattan yàlla na yàlla barkeel leen ngeen kontaan ndax Baye wax na ci ay woyam ateytu li jabril kasri voilà bon yéen a ngi est-ce que jabril kasri mooy li nga wax ne mooy seen taxawaay am na benn arab boo xam ne dafa tuddoon boppam jaabirul kasri noonu la tuddoon boppam booy toog ba guddi rek kum dégg ne bëccëg bi dafay seet kër yoo xam ne
taxu leen a nekk bu toogee ba guddi mu jël ay mbuusam def ci xaalis ba mu fees bu toogee ba guddi rek mu dem sànni ko ci benn kër di ko def sànni ko ci benn kër sànni ko ci benn kër ba loolu la nekk ba kenn xamul ne moo koy def ah waaye tuddee boppam jaabirul kasri noonu lañ ko nit ñi xamee jaabirul kasri jërëjëf sax di ko reetaan jaabirul kasri loo def ah waaye dafay def ngir yàlla rek jaabirul kasri ba mu dee lañ door a xam ne jaabirul kasri bi moo doon dundee noonu ci biir kon bu ngeen taxawee taxawaay yi te am ci modèle muy Cheikh Ibrahim mu dëggu ci ñoom mu wér ci yéen dëgg-dëgg amul benn sikk ne ndimbalu yàlla dafa ànd ak yéen moo tax ngeen mën koo def nit ku bëri tàmbali na pour def lu baax waaye dafay tàmbali rek bàyyi waaye ku tàmbali ay borom xam-xam wër ko ñu jàng ba génn am ay diplôme yeewu ba pare nekk ay xale ba pare dundoo sax ca gannaaw réew ma yàgg ci biir dëkk réew mi ci biir capital bi nga nekk di dund tànn ne dama bëgg a nekkal yàlla ci sama moom yi dama bëgg a nekkal yàlla ci sama réew dama bëgg a nekkal yàlla ci nit ñi ci ndimbal nu ma ko munee rek dinaa ko def waaye nañ fexe ba nga xam ne li ñuy def dafay dëppoo ak bëgg-bëgg suñu sëriñ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ndax bëgg-bëggam yëpp mooy wax na ko ci ay bindam ne man xaw ma góor xaw ma jigéen ku am njëriñ laa xam ku am njëriñ moom laa xam kon nag góor ak jigéen yëpp bu ñu àndee dimbalante ci loo xam ne dafay delloo njëriñ ci société dëgg-dëgg yi fekkee wax nañ leen ne Cheikh Ibrahima tuddee na boppam jaabirul kasri bon buñ demee ba gis ay xale yoo xam ne ñu ngi jëmmal loolu ñu mun loolu ndokkeel Cheikh Ibrahima waaye ndokkeel leen yéen ñi yàlla may tur boobu par force yàlla la ko ne par force alhamdulilah ndax kenn musta xam na benn waay rek laa xam ne jaaw ci ñooro boo demee daanaka taxawaay bii la taxaw moom tamit ah dimbalante bu métti nit ñëpp sawar génne pour suñu morom këram dafa lakk suñu moom nangam ak nangam suñu morom nangam ak nangam yëpp ñu génne dimbal daan ko jéem nit ku wëccandiku dafa bëgg nit ku actif di liggéey xam nga fi mu dem yëpp ci àddina bi ah vraiment bon uti fa dara ñun xam waaye mënoon naa toog àddina bi fekk si ko waaye dafa dem fekk àddina bi yëpp ah ndax nit dafa war a liggéey maa nga Congo maa nga Hong Kong maa nga Bangkok maa ngi nangam yooyu yëpp lu tax ngay dem Cheikh Ibrahima mu ne yëkkati kàddu yàlla ak dimbale yoon ci Yàlla Muhammad ci mission am loolu moom tax a jóg utuma leneen te loolu yëpp itam dafay wane ne ñooñu koo xam ne ci moom nga askanu war nga def sa ngóora ci lépp loo xam ne dafay dundal nit rawatina sa réew rawatina sa dëkkandoo rawatina say xame fexeel rek di sa sëriñ siiwee nga siiwee ko mooy lu baax laa bëgg pour nit ñi lu baax loolu ma wut pour nit nag utuma ko pour jigéen utuma ko pour góor mais dama ko wut rek pour dimbalee doomu aadama ak ku mën ci doon kenn yàlla taxawu leen ci loolu dimbalee leen ci ba ngeen àgg fa ngeen jëm te itam développement ci xale la bàyyi ko bàyyi ñun mag ñi jeexal yéen ci des yéenay liggéey ak seen xel yéenay liggéey ak seen kattan ah bu yàlla dajalee ay xale góor ak jigéen ñoom ñëpp ñu gis ne dañoo war a def dara pour seen bopp ak pour seen société ba pare am fuñ tegu am fuñ ko teg mooy teg nañ ko ci kaw ay xam-xam bu wér ndax Cheikh Ibrahima mooy suñu njiit lu Cheikh Ibrahima doon dox loolu ñuy xeeñtu bu ko dox ci nit ñi pour suñu bopp ak pour suñu réew ak pour àddina bi yëpp itam bon nag ngeen defee société bi seen jotaay bi seen liggéey bi ngeen di liggéey alhamdulilah rabbil alamin suñ jokkoo ak Cheikh Ibrahima daggut mi ngi fi yal nañu ko yàlla saxalal te nekku fi itam tayal ah ba na nga doon tale waaye tayal waaye daf fee nekk ca waxtaan dañoo war a dooleeku dañoo war a tabax dañ fee war a nekk dañ fee war a nekk ak suñ kattan ak suñ doole ak suñ xam-xam
mais waruñu fee nekk rek comme taalibe yi dañuy loolu dafa jeex dafa war a jeex dañoo war a wax ne ñu ngi nii di bàyyi taxawee ci yoon jant bi dem Congo maa ngi nii dem Hong Kong maa ngi nii dem fu nekk maa ngi nii vraiment te lii itam pour ñu nekk ñun itam seen yàlla dimbale leen yéen a ngi dund Sénégal boo xam ne am na jafe-jafe am na xale yoo xam ne xamuñu xew ci àddina bi topp yàq ak lakk ak dóor ak saaga ak xasteeg vraiment su yàlla indiwutoon ñu mel ni yéen ñu taxaw ci kanam yooyu bon mën nañoo naagu waaye nag yàlla lu mu indi rek indi na loo xam ne dina taxaw ci wetam pour leer a ngi nii dëgg a ngi nii baax a ngi nii ay xale lañ mais tànn nañ yàlla mais xale lañ tànn nañ yonent xale lañ tànn nañ Cheikh Ibrahima xale lañ tànn nañ pour tabax suñu réew mais duñ ko tabaxee xasteeg saaga mais dañ ko tabax ci kaw imaanan billaahi wa xubban fillaahi ak dimbalante fillaahi ñun loolu lañ tànn pour liggéeyee ko suñu réew bon xam na ne dimbalu yàlla boobu ci yéen lay ñëw si bu yàlla di wàcc ak dimbalam yàlla fokk dimbalam dina ñëw yal na yàlla nangul leen seen ziyaare yal na yàlla nangul leen seen lépp lu ngeen taxawee ci koor gi yàlla fural leen seen yiw barkeel seen daayira bi seen jamiya bi ba ni nga ko waxee du em Mbuur rek du em Sénégal rek waaye dina dem ba Mauritanie borom Mauritanie yàlla mën na loolu parce que nit ñëpp di rek lañ bëgg naka la ñu tabaxoo pour dooleeku ci kaw gëm yàlla ci kaw jikko yu kawe ci kaw jikko yu rafet ci kaw jikko yu suñuy maam ak suñuy baay ndax benn nit gënu leen a kawe ci àddina bi ndax lu nit ku kawe def ci àddina bi rek sa maam def na ko sa baay def na ko bu dëkk fii Sénégal ndax nit ñi ngay dégg yëpp seen ngóore yëpp passé wut jëlee benn civilisation fii toxal ko fii loolu rek mooy loolu nit ñi def moom la France def moom la kii def moom la Napoléon def moom la ñëpp def ñun tamit suñu maam jël nañ civilisation fii toxal ko feneen Cheikh Ibrahima ko gën a jëmmal boo demee Nigeria fekk sa bopp boo demee Ghana fekk sa bopp boo demee sous région bi yëpp boo demee fekk sa bopp boo demee ci réewu naar yi fekk sa bopp yëpp Cheikh Ibrahima ak mouvement am ñoo tasaare civilisation boobu te boo leen demee da ngay fekk nit ñu civilisé dëgg ci seen comportement ci seen waxtaan ci seen recevoir da ngay gis nit ku civilisé na muy mel yal nañu ko yàlla defal yal na yàlla yokk leen xam-xam yokk leen mën-mën barke seen booloo ci barke weeru kooru barke yi nga xam ne ci lañu yàlla dajale ci bisu tey bi ya rasulillah ñoo koy bàyyi sa bopp ba macha allah mouvement Baye social mouvement Baye social la ilaha illa allah la ilaha illa allah wiyamul qalbi fiha tiwallati barhama wiyamul qalbi fiha tiwallati barhama يهيم في جبروتي كيا ملكوت برام كولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برام لا إله إلا الله لا إله إلا الله برام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله ما دام صراطي ذات براما وصلى الله ما دام صراطي ذات براما على أصل الأصول من بني عدنان برام كولك لا إله إلا الله لا هاي برام لم تلسن من كلنا مغفل قلب برام كولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلى على سيدنا محمد الفاتح لما وبلغ والقاتم لما ولا هادي إلى صراطك المستقيم على
حق قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى دار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ay say taalibe ñu ngi lay ziara mouvement Baye social yow lañ ko tuddee di dox si ndimbal di dox si jàppalante ñi ngi ñëw di la di suñu mboolem mi soxla suñu mboolem mi aajo di ñaan si barke barab bi mouvement bi yàlla na yëkkatiku li nga siwee si àdduna yàlla na ko siwee ndam yi nga am si àdduna yàlla nañ ko am ñëpp doon rek si barke ni salaamaaleykum wa rahmatullah li ali kulli barama akasta lubban lubbin li ali lubbi barama kawlak la ilaha illa allah la ilaha illa allah akasta lubban lubbin li ahli lubbi barama kawlak la ilaha illa allah la ilaha illa allah ويا القلب فيها هات والله برهما ويا القلب فيها هوت والله برهما يهيم في جبروتي كيا ملكوت برام كولك لا اله الا الله لا اله الا الله يهيم خليفة الخطب في علم ومعرفة أهلا وسهلا فهذا شيخ ذو خدم جرى الزمان بالشيخ الناصر العالمي ولا يسابقه خليفة الخطب في علم ومعرفة أهلا وسهلا فهذا شيخ ذو خدم جرى الزمان بالشيخ الناصر العالمي ولا يسابقه في دار من عالمي ما نال قط زعيم مثل نائله فطال فوق شيوخ دهر كلهم بشيخ الناس عالمي ولا يسابقه في دار من عالمي ما نال قط زعيم مثل نائله فطال فوق شيوخ الدهر كلهم جرى الزمان بالشيخ الناس عالمي ولا يسابقه في دار من عالمي ما نال قط زعيم مثل نائله فطال فوق شيوخ الدهر كلهم جرى الزمان بالشيخ الناس عالمي ولا يسابقه في دار من عالمي يلا نقول